bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokki As-Samadiyya nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi waaye di nuyu mboolem kilifa yi ci biir yëpp borom xam-xam yi ak mboolem ku sa numéro nekk ci As-Samadiyya rek góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi lay nuyu xam naa niñ ko baaxa woon alxamis bu jot ñu waxtaan ci Sëriñ Tuba ak alquran waaye nag tey moom dañuy ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bu màgg bi ñu nekk te mooy bis bi nga xam ne ca la ñuy fàttaliku soxna jaara ca Poroxaan jigéen ju tedd jooju jigéen ju màgg googu jigéen jooju nga xam ne histoire du ko fàtte muy modèle bu am solo ci ni jigéen war a taxawee diggam ak boroomam ba mat sëkk waaye ni jigéen war a taxawee diggam ak borom këram ba mat sëkk waaye muy modèle bu am solo ci yar ni jigéen doone yarakat ak ni mu war a yare soxna jaara da ciy modèle bu am solo yàlla nañ ko yàlla fayal kon xam naa dañuy ñëw rek tuuti rek ci diggante soxna jaara ak alxuraan ngir bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttali ko soxna jaara ñu waxtaan ci loolu waxtaan bu gàtt rek soxna jaaratullahi Mariama Buso moom itam mi ngi noonu diggam ak alxuraan nag lu neex a wax la ndax da ngay xam ne environnement bi mu ganee àddina rek day environnement boo xam ne alxuraan rek la diggante waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen ku ci ne nituk alxuraan nga ku ci ne jëf nga ci alxuraan waajuram wu góor dënam yëpp ci alxuraan la waajuram wu jigéen nit dënam yëpp ci alxuraan la sëriñ ma busa nituk alxuraan la woon waaye soxna Astu Waalo moom itam nituk alxuraan la woon ci diggante boobu nag la yaroo yarub diine yarub islaam ci bii abi la jànge alxuraan ci loxoy waajuram Muhammadul Buso bii ñu gën ko xam ci sëriñ ma Buso soxna jaara doon ko mokkal alxuraan waaw mokkal ko mokkaluk tari te doo ko xool waaye mokkaluk man koo jàngin wu tajwid bu baax waaye mokkaluk man koo bind te loolu ci fukki atam la ko def ci fukki atam mokkal na alxuraan bind na tamit kaamil an zahri xayb an zahri xalb am na ñu wax sax ne tafsir quran sax def na ko ci nijaayam ci loxoy nijaayam sëriñ tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne moom itam jàngal na lëf sëñ bi nga xam ne moo ko soxna Asta Waalo ñoo bokk lépp ci tafsir Ndumbe moomu la tàmbale njàng lu jëm ci mabaadil fiq ak siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak hadis kon soxna jaara kaang la woon fóore la woon li ñu war a jàng ci xam-xamu tawhid fiq tasawuf ak yeneen xam-xamu diin yëpp jàng na leen ni mu farloo ci alxuraan ba def ci yi ma wax léegi nii yëpp moom itam noonu la farloo ci yeneen xam-xam yi nga xam ne àggoon nañ sax nee nañ daana jàngale muxtasaru Cheikh Khalil
ak maqaamatul harib ak ibnul muhayyab ci siira kon kaang la woon fóore la woon ñu bari nag dañuy fàtte aspect boobu mooy ni mu maîtriser woon alxuraan noonu tamit la jokk woon xam-xam lay tegtale lool rek mooy anecdote bi ñuy nettali xissa bi ñuy nettali ci bi muy dem kër Maamor Anta Sali te ubbi kaamil yam ci maakaana muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima aaya boobu xam na la ca nekk xam na maxnaa ba moo tax mu tekki ne ab yonent dootul am ginnaaw yonent bi waaye bu toll loolu ma xam ne danaa fi jul ab yonent kon aaya bi li muy firi xam na ko moo tax ci la ñuy xamee ne mokkaloon na alxuraan waaye tafsiroon na alxuraan xam na alxuraan moom soxna jaaratullahi ni ma ko waxee sànq waajuram wu jigéen soxna astawaalo dina mu yëpp ci xam-xam ak jàngale la ko def wax nañ ne moom itam daana naafila juróom-ñetti rakka yoo xam ne alxuraan la ko daan naafila kon soxna jaara kon su melee nii ci alxuraan mokkal alxuraan bind ko dënam yëpp nag di alxuraan jikkoom jëpp di alxuraan soxna jaara musta jëf lu juyoog alxuraan dafa mokkal alxuraan ba noppi di jàng alxuraan bind alxuraan ba noppi nag di jëfe alxuraan nga xam ne jikkoom jëpp mooy jikkoy alxuraan nekk nga xam ne bañ laajee Aïsa radiyallahu anha jikko yonent bi da ko gàttal ne jikkoom mooy alxuraan waaye soxna jaara jikkoom mooy alxuraan te loolu mooy lan mooy jëpp jikko ñu ngeen gis alxuraan tagg ko jikko joojee ci jikkoy soxna jaara la bokk bépp jikko ju ngeen gis alxuraan ŋàññi ko jikko joojee moom sore na ak jikkoy soxna jaaratullahi kon mi ngi noonu moo tax xawwaamatul layli la woon soxna jaara daa bokkoon ci ñi daan taxawee guddi gi di naafila di ci jàng alxuraan loolu moom ci jikkoom la bokkoon kon ci environnement bi ma wax nii fa la soxna jaara jànge alxuraan ba maîtriser alxuraan ci mokkal ci bind te loolu ci ay fukki atam lay toll wax nañ ne sax ci waajuram wu jigéen soxna astawaalo ci la mokkale Dalaa'ilul Xayraat bi nga xam ne téereb imaamu Jazuli lu njëkk muy dem ci kër Mamor Anta Sali am na waykat bu ñuy wax Sëriñ Jaw ad-Dagaaniyu nee na lahal alaamatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'aa suma istixfaara am na ay madarga yoo xam ne umpul kenn moom soxna jaara doonoon workat jullikat ñaankat di jéggalu suñu borom doonoon ku mën a muñ ku bari kersa borom jikko yu tedd teey wax tawit waxam bari wutoon sumtun sukootun wa quraanun turattiluha waxta saxaari idaamal laylu idbaara noppi lépp lu amul njariñ kàddoom du ci ne waaye nag di jàng alxuraan di ko tartiil ci waxtu njël su guddi gi di dem te waxtu woowu nag jàng fa alxuraan dafa am doole wa quraanal fajri inna quraanal fajri kaana masuuda moo tax njël lépp looy jëf ci lu baax boo ko jëfee waxtu njël woowu sun borom da koy ful fi mu toll salaatu ala nabi li muy bari tiyaa bu bari yool yëpp boo ko defee waxtu njël dana ëppee danañ ko ful juróomi téeméer yoon boo ko defoon ci bëccëg naka noonu jaamu yàlla yëpp dañ koy ful ci waxtu woowu kon soxna jaara mi ngi noonu nituk alquran la woon ndeyam ak baayam ñëpp doon niti alquran mokkal alquran di ko jàngale
boroom këram it doon boroom xam-xam di nitu ko alxuraan moom itam ci lépp nag moo tax Soxna Jaara soo xoolee ci réew mi nga xam ne mën ngaa wax ne am nga ay sët direct yoo xam ne ñëpp a mokkal alxuraan ndax sëtam direct ñoo ñan doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp dañoo am ay niti alxuraan lañ ak sëti Maam Mor Jaara yi ñoom ñëpp it niti alxuraan lañ mokkal ko di ko bind di ko jàng di ko jëfe waaye boo jógee foofu ci sëtaat yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan yaakaar naa ku ko ëppale Soxna Jaara amu fi moo tax loolu mu meloon ci alxuraan yàlla faye na ko tey daara jay nekk Poroxaan te ay turandoom rek ne fa di ay lim bu bare bare ñu fa mokkalee alxuraan loolu day wan ne lim doon jëf ci alxuraan yàlla fay na ko li mu am ci sët direct yu mokkal alxuraan yaakaar mu ne ku ko am ci réew mi am na fi ay sëtaat it noonu kon nituk alxuraan la woon moo tax yàlla fay na ko lam doon jëf ci alxuraan waaye booy xool Soxna Jaara wet goo ko xool dafay fees boo ko xoolee ci topp borom këram dafay fees dell nga xool ko ci jaamu boromam day fees dell nga xool Soxna Jaara ci jigéen nu muy nekkee biir këram ak ñam bokkal nekk foofu ñu bokk sëriñ moom itam boo fa xoolee Soxna Jaara dafay mat sëkk doon fa référence doon ca modèle boo xoolee Soxna Jaara ci jigéen ju ne ci kërug daara ay doxalin ne fa nam war a doxaleek ñoom nam daan doxaleek ñoom loolu it modèle la ca waaw boo xoolee Soxna Jaara ci yar ni mu daan yaree ak njabootam foofu it Soxna Jaara moom it macha allah modèle la fa kon mën nañoo yem foofu rek ci Soxna Jaara xanaa ñu indi rek ay lenn ci ay xadis rek lu yonent bi wax ci jigéen ni mu war a mel diggam ak borom këram daane ko waxtaan wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma doon digal kenn mu sujootal kenn comme sujootal julli gii jigéen laay digal mu sujootal ko borom këram daal ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk jigéen du joxe àqi boromam dëgg-dëgg du joxe àqi boromam mete daa joxe àqi borom këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen boo xamoon dëgg-dëgg àqi borom këram du toog ngoonam ak bëccëgam lul da koo joxe allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis boo xam ne ibnu hibaan moo ko rettale jële ko ci xan abi hurayra nee na jigéen bu jullee juróomi julleem woor weeru koor sàmm payam topp borom këram bu ëllëgee yamal xiyaam dañ koy wax ne ko buntu àjjana yaa ngi noonu dugg ci bu la neex xadis boobu boo demee ci saxiixul jaami da nga ko fekk allahu akbar moo tax xaakim nett na jële ci Aïcha ne damaa laaj yonante bi ne ko ayun naasi axsamu xaqa ala al marati waa jigéen moom kan moo ëpp àq ci moom yonante bi ne ko jëkkëram ñu ne ko nag góor nag kan moo ëpp àq ci moom mu ne yaayam xadis bi nag doonte albaani yu def na ko muy xadisun daxiif yonante bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na kenn ci jigéen yi te bàjjanam la woon wan ko noo def sa jëkkër noo def ak sa borom këram mu ne ko man daal daa mel ne gàttañ lu ma ci ak xam lu dul lu ma lot yonent bi ne ko xoolal bu baax sa diggante ak moom de fa innama huwa jannatuki wa naaruki xoolal daal bu baax mooy sa àjjana waaye mooy sa sawara allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaare ngi nii seen julli du wees seen kaw bopp jaam bu daw boroomam ba keroog muy dellusi ak jigéen ju mooy ndigalu borom këram ba keroog muy dellusi lii boo demee ci sayxul jaami da nga ko fekk
ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu dee lor borom këram fii ci àddina borom kër boobu bu fekkee ko taxale nga xam ne ëllëg day nekk àjjana am ci ay hurul xay ni nee na soxnaam yooyu nekk ci hurul ay ni dañ lay wax naan yow bul ko lor de yàlla na la yàlla rey bul ko lor kii daa ni say loxo rek waaye mën naa mu taxale ko yow ñëw ci ñun xadis bi xasanun xarib la ak Tirmisi net na kon yow miy jigéen booy lor sa borom kër xamal ne ay soxnaam ca ur ay ni ña ngi lay ñaan yàlla ña ngi lay ñaan yàlla kon loolu it lu jar a xam la allahu akbar kon yooyu yëpp lu jara bàyyi xel la allahu akbar kon ay xadis yu bare bari la yoo xam ni rod na ci wàll googu waaye ñu xam ne jigéen du am ngërëmal boromam mukk lu dul da am ngërëmu borom këram rawatina borom kër bu ragal yàlla kon soxna jaara nag wet gii da caa jëf loo xam ne ba léegi histoire taarix mi ngi koy nettali mooy topp gim toppoon Maam Mor Anta Sali musta may ndigalam ci dara lum ko sant mu jëfe ko nam ko sante te yooyu ay xissa yu bare bari rot na ci waaye soxna jaaraat misaal la mu rafet ci mën a denc secret li mu gis ci sëñ bi lépp ci ay xar baax li mu gis ci sëñ Tuubaa ci ay xar baax lépp te teewul daa nëbbu secret yooyu allahu akbar feeñul ci dara waaye soxna jaaraat ku yéeme la ku yéeme la sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nettali na ne yeer mañ ko sànni woon ñu baax ñëpp ak malul axlaa ñëpp mu xarraboon ak malul axlaa yëpp fekk nañ ko fa ngir bëgg koo xettali waaye ko wax mu la laajee ndax danga ci am ndigalu sama borom nga ne ko déedéet mu ne soxla ma waaye amul lu jekki-jekki am ko ne sëq ci mbaggam rek sànni ko mu génn ci kii mu gis ne soxna jaar la mu ne ko wéyal mottali ji sab liggéey allahu akbar man kaana lillaahi kaana allaahu lahu néeg bu xat bii bu xeeñ boobu nga xam ne ma ngi ca Dakar man dem naa ci néeg ba dem naa fa ñaari yoon néeg boobu fañ ko defoon dem naa fa ñaari yoon néeg boobu bañ ko fa defee nga xam ne guddi googu sëñ bi nee na julli naa fa ñaar rakka suratu Baqara suratu Ali Imran guddi gi ma fanaan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye néeg boobu xet ga ak xataay ga ak yëpp sëñ bi nee na ma fàttali ko fanaan moomu damay bëgg a jël rek ngànnaay jihaad waaye yonent bi moom mooy defal néeg boobu soxna jaara fekk na ko fa ba fàttali ko nag ne ko fàttalikul keroog ba nga gane àddina la nga waxoon ne da nga jaamu yàlla lu ko kenn mus a jaamu da nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko kenn mus a liggéeyal xamal ne lii nga gis fii ab tàmbali la lu ko raw fopp mu ngi ci kanam soxna jaara fekk na foofu Cheikhul Xadim allahu akbar Sëriñ Tuubaa mat na li mu doon sëkk waaye soxna jaara ndey mit mat na li mu doon sëkk allahu akbar sama waajuru jigéen nee na ma dama doon wax ak sëñ Abdou Lahat ñuy waxtaan belal sëñ Abdou Lahat soonu ci suuf nee na ñuy waxtaan wane ko ndey ci la mu ne ma Cheikh Touré tuub ko nee na maa ngi tiit jàpp ne maa wax lu ma warta wax mu jug toog ne ma Cheikh Touré tuub ko ma ne ko tuub naa ko mu ne ma ndey bokk ci ndey mooy lépp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh